ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk yi ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bii ñu nekk rawatina itam ci waxtu wi nga xam ni moom la ñuy joxe. ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni léppi kàttan ci loxoom la nekk, lépp lu jaamu nañ ko ci yàlla na ko yàlla nangu. yàlla bu ko nangoo itam nag yàlla na ko ful, waaye su ko fulee yàlla nekk njariñ ngir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. di wax ni sunu xutba tey dañ koo tënk ci alfitnatu wa asaaruha fil mujtama, maanaam fitna ak jeexit yi nga xam ni fitna dana ko def wala mën na koo def ci société bi wala ci dëkk bi wala ci kër gi wala sax ci réew mi. mu nekk tomb boo xam ni bu soxal la ci jamono ji ñu nekk, ndax li ko waral mooy ñun ñëpp maase nañ nemmiku ay fitna yoo xam ni dafay judd ci réew mi. moo xam fitna joo xam ni dafa bàyyikoo ci làmmiñ, wala fitna joo xam ni dafa bàyyikoo ci alal, wala fitna joo xam ni dafa bàyyikoo ci nit bëgg a néewal doole moroomam. loolu lu ñu nemmiku la loo xam ni jar na wala war na mboolem koo xam ni yàlla dénk na la kàddu ngay taxaw di wax ñu di la déglu, war ngaa wax ci loolu le wax ci itam nag nan la ko islaam gisee, wax itam nag problème yi nga xam ni mën na koo jur ci nit ñoo xam ni bëgg nañoo dund gu tey. fitna nag li ko tax a bon alquran wax nañu ko, mooy ki koy yee wala ki nga xam ni moo taal fitna ji amaana sax dafa am ñu jublu woon ñoo xam ne dafa bëggoon ñooñu fitna ji yem ca ñoom, waaye fitna bu xasee jóg mën naa romb ñooñu de. alquran nee na ngeen ko wat, ndax amaana su jógee du yem ci boppam ka ko taal wala du yem ca boppam ña tax ñu taal fitna ji. wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina salamu minkum xaas, waaye lam ca teg mooy waalamu anna laa shadiidul iqaab, mooy képp kuy taal fitna rek wala mu di ko yëkkati yàlla nee na nga bàyyi xel ci loolu, ndax man yàlla borom bi subhaanahu wa taala ku tar mbugal la. te képp koo xam ne yée nga fitna rek lu ca juddoo ci loo xam ne lu ci waratoon a juddoo la rek yawmal qiyaamatil akbar la ma lay xaare mooy mbugal. mu nekk loo xamante ni war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni fitna day ma ngay nelaw, waaye yàlla borom bi subhaanahu wa taala rëbb na képp ku ko yee. mooy yàlla ba mu sàkkee fitna itam nag dafa doon loo xam ne lu nam ma musal jaam ñi la, waaye nag képp koo xam ne fekk nga fa fitna ne nga fexe ba yëngal ko ba fitna juddu, yonent bi nee na yàlla moom rëbb na kooka. yonent bi nag ku mu wax ci làmmiñam ne yàlla rëbb na la, kooka mooy ka nga xam ni mooy ku rëbb ko. te yàlla képp ku mu rëbb nag doo ko rëcc. te itam yàlla borom bi subhaanahu wa taala la mu waxoon ca jeexantalu aaya ba rek waalamu maase leen xam ci ne anna laa naka seen borom day sadiidul iqaab ku tar mbugal la. mbokk yi nañ maase xam ci ne jàmm ak tawféex moo gën lu dul moom. ñaar yooyu amul njëkk, nit amul lu mu ko jëndee. nit mënta def yenn effort ba effort yooyu gën jàmm ak tawféex. du fii ci àdduna du àllaaxira jën jëm. bu dee fii ci àdduna ji ñu nekk jàmm moo fi gën lu dul moom jàmm ko gën. bu dee àllaaxira ja ñu jëm itam nag lu fa waay am lu dul jàmm maanaam da nga xam ne la nga am njëriñu la dara. àdduna ji ñu nekk di ko dund jàmm moo fi gën, waaye bu ñu demee ba ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala itam la fa gën ci ñun itam mooy jàmm. amul lenn loo xam ne mën na koo weccee, du nguur du alal du daraja. nit warta bëgg nguur mukk ba fexe ba teg nit ñi fitna ba nit ñi ñàkk nekk ci jàmm. nit warta bëgg alal ba alal joojee jaral ko mu fexe ba yee fitna ba nit ñi nekk ci insécurité. nit itam warta bëgg daraja ba daraja joojee jaral ko mu yee fitna taal ko ba nit ñépp nekk ci maanaam musiba. du loo xamante ni ki nii maanaam bànneex jar na ko, du lu ko jar, amul ci àdduna. li nit war a xam nag nga xam ne su ca yeewoo dana xam ni yii ma wax amul lenn lu ko ca jar
mooy nguur nga xam ni ñaare mooy ëpp ci lu mu yee fitna wala daraja wala alal loolu yàlla mooy tànn ci ko neex mu jox ko amu ci loo xam ni pexey doomu aadama wala xam-xamam wala ay mbiram nu mu mën a wëlbati ay mbiram rek mënta fexe ba am alal te yàlla nëmmut ci moom mu am alal mënta fexe ba am daraja te yàlla nëmmul ci moom mu am daraja mënta fexe itam ba am ndomb ak tànk te yàlla nëmmu ko ci moom loolu mustahil la lu jomb la nit lu mu ko bëgg da ngay gis nit sonn ca bay bëgg a dee def ca alal def ca temps def ca léppam ba ñëpp xam ni maanaam moom sax daa mujj doon koo xam ni ku tardé la ngir maanaam wiise ji mu wiise bëgg a doon nitu nguur waaye yàlla borom bi subhanahu wa taala du ko nam mu ca moom mu yàq léppam nag mu yàq addunaam ba nopp yàq laaxira yàlla dafa waxoon ci alquran ne qul illahuma malikal mulk yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax tu'til mulka man tasa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen waxal nit ñi ne leen yàlla kat moom mooy borom nguur te mooy seet ku ko neex mu jox ko nguur te itam bu demee bëgg koo jëlaat itam nag moo koy noccil boppam du ci taggu kenn tu'til mulka man tasa waaye wa tanzi'ul mulka mi man tasa moom mooy seet ci ku ko neex nga yor nguur mu nocci nguur ga moo tax léeg-léeg nga gis nit yor pouvoir dem ba mu yàgg mu yëg ni mi ngi jeex wala yàlla nga koy jël ci moom mu bëgg a forcer waaye loola ay musiba yu baree bari lay jëf yoo xam ni kenn ku nekk war naa wattu lool waaye itam yàlla ne itam dolli ci wax jooju ne man maay seet ku ma neex ma jox ko tedd nga wa tu'izzu man tazaa waaye itam nag wa tuzillu itam man tazaa man maay seet ku ma neex itam ma toroxal ko mboolem jëf yi nag ci loxol yàlla nekk loolu wax mu ne bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir mbokk yi nañ wattu am lanteeg suñu borom subhanahu wa taala lan moo tax mooy lépp loo xam ne yitteel nañu ba tax ñu fexe ba teg suñ mbokkum julit wala koo xam ni sax doomu aadama ju yàlla sàkk la wala mbindeef moo xam ne mu yàlla sàkk la fitna su boobaa nañ xam ni def nañ bakkaar bu rëy te danañ taseeg borom bi subhanahu wa taala te buñ taseeg moom itam nag danañ am lanteeg moom dañ wattu loolu bu baax a baax mboolem bakkaar yi nga xam ne nit dina ko def nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koo séddale ci ñetti xaaj su fekkoon dañoo wax ni maanaam kaye bii wala kayit bii ci la ñuy bind bakkaari jaam bi yàlla borom bi subhanahu wa taala daf koo séddale ci ñetti kayit masalan bu njëkk bi mu di bind bakkaar boo xam ni du ko jéggal jaam bi mukk te loolu mooy la ñuy wax ashirk te mooy bokkaale yàlla du ko jéggale mukk ndax alquran dafa wax ni inna laa la yaghfiru ay yusrik wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima loolu alquran wax beneen kayit wi itam nag yàlla di ci bind bakkaar yoo xam ni moom mënu koo baale mukk moom yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy bakkaar bi nga xam ni tooñkat bi tooñ na ko moromu jaamu loolu moom yàlla dana ko ber ci barab te yoonam nekkul ca loola lu dul ni ak maandu la cay doxe mooy su ngeen àndee yéen ñaari ñëw ci kanam borom bi subhanahu wa taala yàlla seen ak ja dox seen diggante na mu toll mu wëlbati ko taxaw la ci nga fay ko loolu itam benn xaaj la ci xaaj bi nga xam ni bakkaar nit dana ko def beneen bi itam nag mu cay bind bakkaar yi nga xam ni moom yàlla moom la concerné su ko neexee mu jéggal la ko su la neexee su ko neexee du la ko jéggal moom yàlla su ko neexee mu jéggal la ko su ko neexee itam du la ko jéggal waaye bi nga xam ni mooy bi ci gën a danger mooy bi nga xam ni da nga koo tooñ nit ci ndax yàlla sax wax na ci alquran ne bu kenn naagu ci yërmande suñu borom subhanahu wa taala ndax nit mën naa def bakkaar bu rëy digganteem ak borom waaye mu koy jëfal yàlla loo xam ni yàlla dana bëgg ca jëf ja bool batiku jéggal ko bakkaar ba te du xam ni sax moom yàlla jéggal na ko bakkaar bi du xam loolu waaye nag bakkaar bi nga xam ne suñu borom du ci jéem dara mooy bakkaar bi nga xam ni yow yaa fexe ba nit ki di dund fitna wala nga fexe ba tooñ ko tooñ koo xam ni moo xam koo yëg la moo xam koo yëgul loolu daal moom suñu borom subhanahu wa taala du ci jéem dara yàlla nag dafa waxoon ni dafa giñoon génn giñ ni wala asri innal insana la fi xusri maa ngi giñ ci takkusaan ni doomu aadama day ci pertang rek la ne dal di settee nag daan illal lazina amanu nee na ñoom ñëpp dañoo perte ba mu des ñenn mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye nag wa amilu saalihaati ñuy jëf-jëf ju baax te taal fitna bokkul ci jëf-jëf ju baax wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq ñuy dimbalante ci dëgg wa tawaasaw bi sabri ñuy dimbalante jëm ci muñ foofu itam lañ war a taxaw maa ngi woo mboolem ñi nga xam ne ay sabab lañ ay ndawi réew mi lañ doon ay waxambaane toll ci seen doole di ñor ci ne ñoom ñëpp nañ fexe ba
seen borom yitteel leen waaye seen bopp itam yitteel leen dañ fexe loolu ndax mboolem fitna joo gis mu takk ci àdduna bépp laa la wax maanaam suñ koy taal dañuy fexe ba maanaam dañ koy jafale ci tànki waxambaane yi foofu la ñuy jafale taal bi mag mënta sampu xelam di daw ay kilomètres mag mënul loolu képp ku yee fitna ngay fexe ba dajale maanaam ñoo xam ne ay borom yi kattan la ñu nekk ay waxambaane nga fexe ba taal fitna ji jafal ko nag wëlbatiku di leen ko ëpploo ñu fas yéene mu bañ waaye képp koo xam ni sa borom ñor na la wala nga am sax métier moo xam ne fonk nga ko kenn du fekk fu ñuy taal fitna ñu di la fa gis waaw ku am fu mu jëm laax de doo ko gis mukk ñuy taal fitna maanaam nga fekk ko fa dem sax di def loo xam ni maanaam takku yaram nga cay jële ngir mën a am dara moo gën sax maanaam dem di yee fitna mbaa nga di ko taal mbaa nga di ko encouragé ki nga xam ni moom la yàlla gën a bañ ci nit ñi nag mooy waxambaane woo xam ni dafa yaccaaral dafa waccandiku am jot lool su xëyee nelaw lay liggéey naan ataaya toog ci garam place yi kooka kuy taal fitna moo xam nguur nga yor moo xam alal nga yor moo xam daraja nga bëgg ku mën a doon kooka la soxla pour mën a seet fitna ji bu ko taalee nan lay def ba su daw jotee mu mën a daw mu mën koo dawal ndax kookaa mën a daw su yàq jotee mu mën koo yàqal su dóor jotee mu mën koo dóoral su rey jotee mu mën koo reyal ndax moom amul kàttanu def loola ci yàlla gën a bañ nag mooy ki yàccaaral ki nga xam ni dafa sànq diineem sànq boppam sànq njabootam ndax nit su nanguute liggéey rek du am loo xam ni mën na koo ñoŋale diineem mooy tax suñ ko fekkee ci benn garam place fay ko maanaam 5000 francs wala 10 000 francs wala 15 000 francs ne ko kaay nekk nervi mu dem doon ko loolooy tax waaye su fekkee ma ngay liggéey di am lu mu jàpp lu mu ñoŋale diineem su loolu teewee fi kanamam dafay daal di xam ni maanaam yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay tere lii te itam ak ñàkk itam du muur ay bëtam ba du mën a gis ni yàlla dafay tere lii ndax fitna moom képp koo xam ne mi ngi la koy sant rek xam ne mi ngi lay def loolu yàlla tere yow xam nga ko boo jàngee boo jàngut war ngaa xam ne lii mu may def loo moom du lu baax waaye nag su fekkente ni maanaam amoo loo lekk amoo loo sol te fag woo ko jéemoo ca dara su boobaa itam nag loola da ngay daal di tàbbi ca loola rek moo tax yàlla ki mu gën a bañ mooy ku yaccaaral koo xam ne dafay sànq diinam ak boppam ak njabootam réew mi nga xam ne itam nag mooy yées ci am réew mooy réew moo xam ni ña jiite réew ma dañoo fexe ba seeni ndaw nekk ñaar ñii réew moom mooy réew mi yées ci réew yi mooy réew moo xam ne dafa fexe ba ay ndawam doon ñoo xam ne ñu jàngul lañ doon ñu réer ay ndawam itam ña jiite réew ma dañoo fexe bañ doon ñu ñàkk mooy dafa fexe ba amuñu liggéey ba noppi itam fexe ba jàngalu leen bañ xam lu ñu war a def ak lu ñu war a def réew moom mooy réew mi yées ci réew moo tax Cheikh Amadou Bamba waxoon ni yaa maxsara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal nee na yéen ñi nga xam ne ay waxambaane ngeen ñu naa mu ne su ngeen ragalee gàcce in xiftum xajal bu ngeen ragalee gàcce fa qaddimu na ngeen jiital taalluman xam ala amal ci jëf nit jëf ju mën a jëf su ñu jiitalee xam rek dana xam ndax lu mu war a def la wala lu mu war a def la su fekkee lu ko yàlla tere la te di ko ca xaroo ay duma su boobaa duma yàlla yooyee lay gën a ragal fuuf ci maanaam lu ko nit di jox wala maanaam tëkku gu ko nit di tëkku su fekkee nag la muy def xamu ca dara moom dafay tañax-tañaxe di def rek kooku du jóg ci gàcce moo tax mooy in xiftum xajal gàcce gi nag fii ci àdduna ak alaaxira in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal kon foofu itam waajur yi am nañu responsabilité ci doom yi fas yéenee maanaam jàngal doom yi bañ xam lu ñu war a def ak lu ñu war a def xam lu ñu war a def ak xam lu ñu war a def nag benn jàngukaay képp moo koy jàngale mooy jàngukaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy daara ji rek moo mën a jàpp ndaw jàngal ko alquran xamal ko lan mooy diine xamal ko li ko yàlla digal mooy tandikoo ko li mu koy tere watloo ko li mu koy tere ba mu wëlbati ko maanaam mën a jaar ci yoon wax waaye seetal tey ñiy taal réew mi saa yu ko bëggee taal dañuy daal di wuti fa ñuy jàngee nasaraan université waxtu woo xam ne réew maa ngi takk rek boo xoolee université fekk muy boy boo demee ci taalu jàng yi nag fekk dongo yi ñu ngi ne wareet kenn ko ne yor sa dikki di jàngal alquran taluñ leen sax kon fi sécurité ne nit ñi war nañ koo xam waaye fi insécurité ne itam nit ñi war nañ koo xam seetal nag ba réew mi di yéegu ba fii may wax ak yow nii fu ñu waxee ni réew maa ngi tàkk ña ngay sànnente ay xeer ña ngay sànni ay grenade lacrymogène boo demee université fekk loola xew boo demee ci taalu jàngu yi nag ak ci daara yi doo fekk loola da ngay fekk donga yi boo leen waxee ne leen réew maa ngi tàkk sax dañuy defee ne ñoom dara xew ndax ñoom ñëpp kenn talu ci kenn ku ne yaa ngi ne ngéeja xam la yàlla digal nga nekk ca lam la tere nga watandi ko kon jàngukaay yonent bi rek moo mën a yar waaye beneen jàngukaay bu dul moom
mën naa jàng mën naa joxe xam-xam waaye yar moom du ko mën a joxe mukk ci àdduna li waxambaane yu wër réew mi war a xam itam bokk na ca ñu xam ni place bii nga xam ni moom la sëriñ si occupé ak place bii nga xam ni moom la nit nguur yi occupé place yooyu ñoom lay xaar soo liggéey ñoo war a doon sëñ bi ñoo war a doon président de la république ñoo war a doon député ñoo war a doon ministre ñoo war a doon ndawi réew mi nañ xam loolu réew moomu nga xam ni bu ëllëg si biir yaa ko war a occupé nag doon kilifa ak réew ma soo taalee réew ma ba mu takk wala ba mu yàq bu agsee ci say loxo yow noo koy lijjante boo demee ba taal réew ma ba mu takk wala nga yàq ko ba mu yàqu su ëllëg si biir bu dikkee ba agsi ci yow ñu ne la tey ji yaay kilifa gi yaay sëñ bi wala yow yaay ki nga xam yaa jiite réew mi léegi réew mooma da nga am problème mu defar ko ndax la tax mooy la fa baaxoon yépp yàq nga ko ca ba ngay doon waxambaane loolu mbokk yi ndawi réew mi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax yii nag fu mu xewee ci réew rek xam leen ni réew mooma jaar na ci tànk yàqu mooy yi may bëgg a lim nii mooy réer ak torox tànge ak ñàkk ak réew mu bari ay yalwaankat ak ñu gàttañlu ak kenn ku ne sa xalaat doy la réew moomu réew moo xam ni yii daje na fa rek réew moomu jaar na tànk yàqu yi ma la wax nag xool ko ci réew mi réew mi bëri na ñoo xamante ni jànguñu xamuñu dara bëri nañu torox lool bëri nañu ñàkk lool bëri na ay yalwaankat lool bëri na itam ñoo xam ni maanaam dañoo gàttañlu ci mbir mooy nanguwuñoo yet nanguwuñoo gor nanguwuñoo taxal nanguwuñ ci dara foo leen fekk rek maanaam ñoom ñu ngi toog di xaar ne état bi daal dafa war a góorgóorlu ci jox ñu liggéey waaw man ak ku mel ni man ak donga daara yu bëri su fekkoon te ni maanaam dañ doon xaar état mu jox leen lu liggéey kon musiba am ndax ñoom ñooy ñëpp ñooy majorité ci réew mi yow nag boo jugee ci école bi nangootoo doon maçon nangootoo doon maanaam taxankat nangootoo gorkat nangootoo doon yettkat yow daal da ngay xaar rek ñu jox la bureau bu ñu climatisé nga di ca soññi état bu état yéexee ca loola nag suba bi dugg nga daan ne ko boo jugaawul ma taal réew ndaw ñu bare bari loolu mooy seen it moom état da leen di jox rek lu ñu jàpp mbaa ñu taal réew loola itam nag mbokk yi war nañu ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax waaye itam nag ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi itam nag war a bàyyi xel ci lu bare ndax am réew soo demee ba nga xam ni dañoo wax ni yow lañ yóbbu ca péncum ndawi réew mi ñu jàpp ni ñii ñoo gën ci suñu askan ñu tànn leen du ñi nekk assemblée nationale du waa réew mi ñoo leen tànn yóbbu leen foofa ngir ñu teewal leen fa léegi maanaam xale bi gën a tuuti soo tuddee assemblée rek dafa yaakaar ni barab booba daal fa la ñuy jànge saaga wala fa la ñuy jànge xeex wala fa la ñuy jànge xuloo seet ko booy seetaan assemblée bi mboolem député bu jël di wax ñu àndut ak moom dañuy yuuxoog di ko ruube di fexe ba la muy wax du baax waaw kooku ku ñu war a tànn koo xam ne su nit di wax sax la muy wax ndax am na njëriñ wala amul njëriñ doo ci bàyyi xel yow la lay téer rek mooy la muy wax bu mu ko fi wax na wax ju yàqu ba mu yàgg nga daal di jóg jox xar bi ko saaga ko ba mu yàgg ñu jekki-jekki gis leen rek ngeen tampaloo di xeex ñi nga xam ne ñooñu lañ tànn fii ci réew mi wax ni ñoom ñoo jàpp nañu ñoo gën ci askan wi war nañoo mën a dem ci benn barab toog fa di waxtaane loo xam ne mooy defar réew mi lii mooy seen métier saagante dóorante xeex waa réew moomu ndax war naa am yaakaar ci ndawi ëllëgam foofu la caw li nekk ndax war naa am yaakaar ci ndawi ëllëgam moo tax assemblée nationale moom lu ñu war a tas la dañ ko war a tas parce que saa yu ñu ko seetaanee lenn rek lañ fay gis kuy saaga nit ndey wala kuy joxar bi nit wala ku ne dóor naa ko ci bët yooyu rek la ñuy gis léegi nag maanaam ñu bàyyi ndawi réew mi maanaam wala siifur loolu kon su fekkee teg nañ ko ci yoon te bëgg réew mi dox assemblée moom dañ ko war a asaf dañ ko fay war a jële waratu fee nekk ndax ban importance nga gis loo xamante ni maanaam amal na ko réew mi lu dul xeex ak xulóog saagante jàppante kon loola itam amul benn njëriñ réew su ko defee itam ki jiite réew mi itam su fekkoon suñu kàddu mën naa àgg ca moom dañ koy wax ne ko su toogatee ba mu yàgg bu mu jënd mukk naan day def tournée économique bu mu ko defati ndax yañ ca gis amu ca lenn loo xam ne lu jëme réew mi fenn la koo xam ne ñaare fii may wax ak yow ni fu mu waaj ba wax ni fa la jëm soo moytuwul nit dana fa faat wala nit dana fa nacc wala nit dafa dund fitna ñu ne tournée économique loolu amul déedéet du tournée économique loolu amul moom ci wàllu boppam war naa xam ne réew mi dañ koo doyloo foofu réew mi teg ko ci loo xam ne war koo sàmm lépp loo xam ne luy yee fitna la ci réew mi rek mu wattandi ko laal mooy li bokk na ci li jur fitna ci réew mi mooy li ñuy wax troisième mandat loolu coow la loo xam ne warta am fii ci réew mi ndax su fekkee juumuma man su fekkee juumuma benn bis la ñu xëy moom mi jiite réew mi ñu jox ko lépp mu wëlbatiku dal dina léegi damaa bëgg ngeen wateel ma lii ñu ne ko lu ñu lay wateel lu mu doon mu ne mooy ku am ñaari mandat jeexal nga
d'accord ngeen ci ñun ñëpp ñu war ne ko d'accord rek loolu caw nekkatu fa caw nekkatul foofu problème war a amati foofu moom ci wàllu boppam moo war a libérer peuple bi maa ngi koy ñaan loolu su sama kaddu àggee ci moom na libérer peuple bi na génn taxaw wax ak ñëpp ne leen man maa leen waxoon ni ku am ñaari mandat jeexal nga ñu ne waaw mu ne man am naa ñaari mandat jeexal naa caw li jeex waaye gannaaw nanguwul wax yàbbi ci ñi nga xam ni itam nag ñoo ko wër itam ku wax ne amu ci droit rek boo koy ñàkk sa place loolu nag moo yóbbu xel nit ñi am ay jafe-jafe ak ay jeexi jaax loolu nag moo war a xëy xam ni Sénégal ñoo ko defal teraanga ju toll ni moo ay nawleem ñu nekk fi ñu wëlbatiku ñëpp am ci moom yaakaar jël ko maanaam teg ko fi nga xam ni ñu bëree ko soxla woon Sénégal ko defal loolu su demee ba réew mi toll fii nag war naa wëlbatiku delloo Sénégal njukkal loolu yaa ñu doyoon moom soo dee moom yàgg ngi xëri mi ni ndax doy nga ñoog doyuñu doyatoo buy ba wàcc ndax boo ko defut itam yeneen ak yeneen rek lay jur ñi nga xam ni ñoo doon wax naan ñoo doon tàcc foo romb bu ñu demee bay yuuxu yow ci sa wàllu bopp xëyal ne na man kat santiroon naa ne yéen a ma doyloo woon waaye na ngeen ma doyloo woon jàpp naa ne la ngeen doon wax bu njëkk ak li ngeen di wax du benn ginnaaw discours bi sensé na nag léegi mi ngi seen yëf a ngi noonu ñu seet keneen kuñ jox ginnaaw dañu laa wóolu woon rek ba joxal ko ñi nga xam ni itam ñoom la ñuy recruter ñiy dóor nit ñi ndax loolu lu ñu teg bët la nañ ko bàyyi te xam ni fitna baaxut ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat ba ko waa Makka sonalee ci ay dóor ak ay tëkkoog ay saagaak yu kenn xamut yàlla dafa xëy rek ne ko fa man i'tada alaykum fa atadu bi misli ma atada alaykum képp ku la jalgati rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jalgati ko lu toll nii lam la def mooy ku la dóor fayul waaye na ko taqullah na nga ragal yàlla ndax wa alamu anna al a'mal muttaqin na nga xam ne yàlla kat ñu ragal yàlla rek la àndal yonent bi sallallahu alayhi wasallam looloo ko dugal ci dóor fayu moo tax li nga dégg gone yi naan dóor fayu loolu slogan la boo xam ne yàlla ko njëkk wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nañ ko bàyyi tey loolu itam kii dóoree kii fayu kenn mucc ci ndaxte li tax mooy fitna rek lay jur ci réew mi nañu waxtandi ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa wax ni aghtanim xamsan qabla xamsa na nga màng jëm ci juróom njëkk juróom di ñëw ci yow nee na ayaataka qabla mawtika nee na booy dund balaa ngay dee nee na gaawal jëm ci sa borom subhanahu wa taala ndax dund moom dee rek a ci topp mu ne wasi'ataka qabla saqamik nee na maanaam bi ngay wér njëkk ngay wopp nee na dawal jëm ci sa borom ndaxte wér goo gis rek wér di moo ciy topp loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax wa firaaxaka qabla suxlik waxtu wi nga xam ne waxambaane nga daanaka say soxla bëreegul nee na dawal jëm ci sa borom ndax maanaam féex goo gis rek soxla yu bëri moo ciy topp loolu borom kër yi xam nañ ko bu njëkk ci at yu néew ci suuf rek soxla wuñu woon dara amuñu woon benn problème waaye bi ñuy demee ba samp kër koo ci gis ma ngay kër yi ngir soxla yu bëri yoo xamante ni maanaam munu co dara mu ne wa sababaka qabla haramika ne ne waxtu wi ngay am doole nekk waxambaane dawal jëm ci sa borom subhanahu wa taala njëkk màggat di ñëw ndax waxambaane koo gis rek màggat a jee topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale woon loolu waqinaa aka nag qabla faqrik maanaam ak waxtu wi nga xam ne yor nga dara am nga dara nee na dawal jëm ci sa borom subhanahu wa taala njëkk ñàkk di ñëw ndax yonent bi nee na am ngoo gis rek ñàkk jee topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitam rabbana wa salli ala nabi wa sallim laqad bi hajati kulli muslim qumu ila salati yarhamukumullah ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم